développer autonomisation ak entrepreneuriat de la femme te tànk yooyu kat ci la Daabaay nekk kon loolu lépp bokk na ci li tax vraiment man ma nangu ko apprécier ko di ko féliciter kon Daabaay maa ngi lay féliciter di la encourager ci initiative bii ndax lii bii yëppul tey nga def ko bii defe naa ni def nga ko yu bëree yoon yu bëree te at mu jot gis nañ ni bu ñëwee rek dafay am valeur ajoutée maanaam at mu jot rek dafay gën a jëm kaw jëm kanam macha allah te loolu mooy li nga xamante ni nii loolu la soxla ci projet bu mu mën a doon te waxuma la sax foire mais lu ndaw rek ku koy organiser doo nelaw doo tala lekk doo tala naan kon seetal lu mel nii mobiliser autant de femmes nga dajale leen fi ay weer loolu moo wane ni ay weer a ngi nii yow lekkoo naanoo yaa ngi liggéey léeg-léeg da ngay liggéey ba bët set loolu moo wane sa jom kon initiative bi initiative bu rafet la boo xamante ni nii dama la ko waxee woon ci sama kër li tax ma ànd ceeg yow nangu marrainage bi d'abord cëral bi nga ma cëral ndax cër bi dafa rëy ci man looloo waral lu ma mën a def rek ma dagg ko comme ni ma la ko waxee ci suba ba tey Nations Unies ñu ngi may xaar loolu la ma Maris doon léegi nii ni ma defee naa ne ku wattu ñoom dañ leen di wax ñu dem ñuy toog di xaar mais loolu yëpp man leen Daabaay sama doom la rek ci sama nawle la duma ko mën il faut ma toog xaar même bu ñëwee di annulé wala ñu trouver ay solution loolu dafa wane rek ne li ngay def daf maa ñor voilà li ngay def daf ma ñor ci fànn yu bëri d'abord ndax di mu doon yow mais aussi di mu jublu ci mbiru jigéen ñi ndax képp koo xamante ni dangay dajale ay jigéen pour ñuy liggéey pour ñuy wane seen xarañte pour ñuy wane seen matuwaay pour ñuy wane seen taxawaay kooku dañ la war a encourager te yow ci yoon woowu nga nekk ba ma la xamee ba tey gisuma la ci lu ñàkk fayda gisuma la ci lu doyadi gisuma la ci lenn loo xam ne damay nekk ci sama biir di rus ci yoon bii nga nekk laa la gis kon ñi ngi lay encourager bu baax comme ni ma la ko waxee woon sa foire bi dafa nekk lu am solo xëy na yow xëy na sax portée bi xamoo ko mais ñun xam nañu portée bi te portée bi dafa weesu Sénégal dafa weesu Dakar ndax entrepreneuriat ak leadership féminin ak autonomisation des femmes loolu dafa nekk lu am solo ndax ñu tax ngay développer jigéen ñi ñu daje di liggéey ñi ngi ni dajale waleen ñuy def fi ñàkk fayda dañoo dajaloo ñoom ñëpp di liggéey ku ne di wane sa art ku ne di wane sa talent ku ne di wane sa xam-xam ku ne di wane sa mën-mën ku ne it di ñëw di am jom pour jaay yóbbuloo dundalee sa njaboot ak lu tax nga garder sa dignité kon loolu mooy li ñuy wax la promotion de l'autonomisation de l'entrepreneuriat et du leadership féminin kon loolu ku koy def dañ laa war a jàppale looloo tax dama la ko waxee woon ca kër ga ni la ren day xam naa ni yeex nañoo gisee waaye xamal ne bés ni ki tey foire bi ma def naa ko sama foire li tax ma def ko sama foire mooy nit ku am jom di liggéey rawatina di liggéey ci mbirum jigéen ñi ak ñu ñuy wonee seen xarañte ak seen mën-mën ak seen jom ñuy développer économie kooku dafa nekk loo xamante ni nii ci jamono yu ñu nekk organisation internationale yi ak mouvement internationaux yi dañuy jàppale programme yu mel noonu moo waral ma ne la bés ni ki tey def naa ko sama yëf te fépp foo xam ne organisation de femmes la te dañuy jàppale la promotion et l'autonomisation des femmes dinaa fa dem dugal dossier di jël sa foire bi def ko ci programme jigéen ñi nga xamante ni nii mooy luy ñëw fu ñu toll ndax financement ya ñuy jox jigéen ñi ñuy organiser nii ak di taxawu jigéen ñi yow loolu mérité ko te loolu mooy engagement bi nga xamante ni nii man jël naa ko ak yow pour désormais foire bi nga xam ne sama foire la te wutuma ci dara te duma ci jël dara te laajuma ca dara du dul rek nga am ndam pour que sa foire bi egg beneen niveau bi te yàlla def na tey partenaires yi ma waroon a gis ci suba sax muy waa FAO di développer autonomisation de la femme bokkoon na ci ñi nga xam ne liste naa leen pour boo gisee wax leen donc nga xam ne daal li paree ci foire bi bu jeexee rek na nga ñëw ñu defar dossier yi
taxaw ci liggéey ci fépp fu mu war a yegg bi dugal ko fa ndax defal na reconnaissance ndax yow war nañu reconnaître sa talent ak sa liggéey ak jigéen ñi beneen bi loolu du yam rek ci yow ndax defe naa ne jigéen ñii nga woo ci foire bi ñuy liggéey ñoom it mérité nañu organisation yi assister leen taxawu leen te bu boobaa lépp loo xamante ni nii dañ ko ciy def dafay jaar ci sa loxo kon commencer mobiliser jigéen ñi lay gunge ci foire bi ak ñeneen ñi nekk ak yow bu ko defee ñooñu ñëpp ñu càmbar leen xool nu ñu leen di taxawoo pour encadrer leen former leen financer leen ñu mën a liggéey pour mën a faciliter sa foire bi parce que vérité ko yow daa bàyyi beneen bi it muy engagement bu ma jël nee naa la daa bàyyi nga maa man mais sa foire bi dafa nekk loo xam ne war ta am rek Sénégal dafa war a nekk une foire panafricaine dem ci réewi Afrique yi ndax jigéen ñi fépp ci Afrique lan am jom kon tànnal réew yu la neex ci Afrique nga ne ma man bëgg naa organiser kat yaay wooy sama foire bi ci réew mi bu boobaa man maay jël sama dàll jël sama téléphone woo ña ma war a woo pour doomu Sénégal di jigéen bu am jom bi nga doon ñëw dajale foofa jigéen ñi pour organiser fa moom it foire bi pour dajale leen loolu it dafay nekk loo xam da doon tamu Sénégal kon daal ñu xam ne bés ni ki tey foire kaay ma jaay la man mi nga xam ni man la daa bàyyi wóodu def ma marenam fas yéene nañu daal aider ko ci jàppale ko ci pour mu nekk une foire panafricaine pas mu nekk une foire sénégalaise mais mu nekk une foire d'échange entre les femmes ak seen ay produits panafricains bu ko defee jigéenu Sénégal jóge fii dem beneen réew jigéenu yeneen réew it mën a ñëw Sénégal fekk ci foire bi ndax sa foire bi loolu la mérité te loolu man sa yaay am naa relation bi am naa xam-xam bi am naa mën-mën bi te am naa xol bi te yéene naa la ko dafa séene naa taxaw ci désormais pour jàppale leen ci noo ko bëggee rek ñu def ko incha allah ndax pour man fii du Sénégalais yi rek ñoo fi war a nekk ñu jóge Mauritanie war nañ fee daje ñu jóge Côte d'Ivoire war nañ fee daje ñu jóge Niger war nañ fee daje ñoom it nga dem fekki leen ñu jóge Sénégal ñëw fekki leen ñeneen ak ñeneen fekk leen bu ko defee ngeen dem au-delà de la vente jigéen ñi weccante ay contact amante ay carte d'adresse di demlante di dikkalante loolu mooy li nga xam ne mooy développé liggéey bii ngeen di def te loolu mooy développé entrepreneuriat leadership féminin maa ngi di félicité